pagin yan lang kay wak ningin jay wak na tagawer at yukin hang mo kumawak kay wer na te kyan lo takaw ni wer na damadon pilon damadon pibis te video ne magal galay din balik ko mo wer na sama ka na beglang gis daman na nolo daman yan daman atib na tuway daman bagay at na daman ikwi de forot ka period pwede lor mo ta me beligi wero mo mangi to sit plus of the deal yon to mo lo masa mo bok dara sima to lo madif dan mo kay defal mo lo madara sa bok man kis ka daw fi don jaban to sat jodi la sensi gis ni yow febar bi sanjo suma degge ci internet bi ni da nga wer yon la ma jara fi fol ni sama marat bo mom wer na xaar ma xol ni deug la yow lolu même sax bu nga na waxe fambay wer na sax waro ko meuna def parce que bi nga fi geje yago gis na ma xana fat mo lo do bi nga gisee na ko bo mo mo ma dem rek di jour wala demain ma jeex tak rek ni lay wer na tamit bu fi ko le wer na dama na alhamdullilah rabbil alamin ciona bi ma tek sama yi wajur ciona bi ma tek sama rak di dem utiliser ko dina du taxaw dox ñi ba xamne wala dox lolu fi te les man te tamit xamna ni ñepp dama bëgg ma wer dina len neex est ce ay amna ay sénégalais yu lay jappalé fi ci rew bi ak bitim rew fi ni ci rew bi ak ñu jappalé mo ci len mo ñu yoy doon degg jot ko ko am ñu wara jël di en charge ak yoy fu mu tollu ah wa dëgg yaa ngi ñu bëgg ma jël en charge neena ma dina ma jël en charge mais dafa buma dara dafa buma dara wax dëgg yaa la mais dina ko def so so no eta ñu tamit depo na sa bokk yi def ci ñoom ma ñu topé yu bu ñu principal entré won na fa bëggé fay ni lepp tamit ñu tek fi lepp na lepp ñoom ko def sama wajur bu jigen bam ba la fi nekkal ak sama rak bu bo wax dëgg yaa ñu ma jigé won dagal na ñu la mel dafa gëna yok sax dafa gëna yok wax dëgg yaa la té kuma jéxé na ku doon wax wéna wala wéruma sama xolé ni xana fa dem ma ngi ni ni ma mëna la mel di wut nimbal wax dëgg yaa la gën tamit bu lié ni té kuma ci dimbali ma wéx la bëgg na nga am 25 ans top ni ben place dafa metti té kuma dimbali ma jog dem lolu la gëna bëgg wax dëgg yaa la mo tax ñaan dafa wéré wéruma nañ xamné wéruma nañ xamné wéruma dañ ma ñaanal yalla ba wér war ñu jëm ma jappalé mo jog dem wax sama soxla té mësuma